cey yàlla ndeysaan noonu moor tiit jaaxle njàqare gu rëy loolu sax fees na dell ci xolam. noonu bi mu yuuxoo wàllu bintu ak yaayam di ami ak góora njaay ñépp yéeg bi ñu ñëwee tam fekk nañ faatu nekk ci état bu doy waar. moor tiim ko di yuuxu xale yi tam di jooy jooy metti. noonu la ko bintu jàppale ak góora njaay ñu wàccee ko dugal ko ci oto bi. moor taal jubali hôpital. ami tam des ca kër ga yor xale yi muy ami mu ndaw ak moor mu ndaw muy ñaari seex yi des ca kër ga pour garder leen ak di leen calmer ci seen jooy yooyu. moor tam bi mu demee hôpital mbir mi yomboon na ci moom ndax artiste la te tamit nit ñi bëgg nañ ko te jamono yooyu tam ñu bari xam nañ ko ci wàllum comédie boobu muy yëngu. bi mu yóbbee jabaram jooju di faatu médecin itam taxawu ko def ci seen kemtulaay kàttan. diir bu gàtt faatu nelaw yi mu doon nelaw daldi dañ mu commencé di noyuwaat normal waaye bi mu yeewoo toog tuuti dafa commencé di jooy ay jooy yu metti moom faatu ndeysaan. laaj moor médecin bi génn wax ak moor wax ko ne sa soxna si yeewu na. noonu tam ñu ne ko duggal nga wuy si ko ndax mu ngi jooy te mu ngi lay laaj. noonu tam moor dem fekk ji ko ca biir sàmbur bañ ko dugal. noonu faatu bi moor toogee ci wetam di ko calmer ak di ko laaj lu xew ndax moor jamono jooju dafa tiit. donte jabaram mu ngi ci état bu doy waar waaye moom li ko ñor te mu bëgg koo xam lëndëm ci bopp bi mooy lan moo xew ba faatu sànni téléphone am ba pare di yuux lan la. donte am na lu mu jàpp ci boppam mais li mu jàpp moom li ko gën a pire moo am ndax moom dafa jàpp ne bi mu demee ci ginnaawam Rama dafa woote waxtaan ak faatu wax ko li xew waaye nag demewul noonu. faatu Rama vidéo bi mu envoyé moom la faatu gisal boppam xam ne kenn nettaliwu ko mu nekkoon lu doy waar loolu nag. noonu la moor di waxtaan ak moom di ko laaj lu xew ndax tiit waaye faatu jàpp ci ay yéreem di jooy jooy metti moom faatu. noonu la jàppee ci yére moor teg ci kanamam di jooy jooy metti loolu nag. noonu tam góora njaay dugg ak bintu fekk ji moor ak faatu bi ñu ñëwee tam ñoo ngi wax faatu mu bàyyi jooy yi di ko matsawu di ko ñaanal pour mu jug ndax xale bu baax la waaye ñoom yëguñu lu xew benn yoon. xamuñ ne faatu daloon wax téléphone wala faatu dafa am lu mu gis. ñoom li ñuy jàpp mooy faatu feebaroon na fi demoon na kër yaayam bi mu ñibbisee tam yàggul feebar boobu moo ko daaneelaat ñoom loolu lañ jàpp ndax mbir mi dafa jege ak feebaram boobu loolu ndax dafa ñibbisi ay fan yu néew mbir yooyu dalaat ci kawam moom faatu ndeysaan. mu nekkoon lu metti loolu ci côtéem nag góora njaay tam di ko taxawu ak bintu. noonu la médecin bi duggee ñëw ñu xajal ko mu xool faatu waxtaan ak moom pikir ko laaj ko ba xam mu ngi noyyi normal. faatu tamit tontuwoo ko ci gémmiñ waaye yëngal na bopp bi wax ko ne waaw waaye boole koo koy jooy. médecin bi tam noonu la laajee kilifa faatu muy moor mu woo ko ci biroom. noonu bi mu demee moor topp ci ginnaawam bàyyi ki nga xamante ne mooy góora njaay ak bintu ci faatu pour ñu taxawu ko. moor noonu la demee fekk ji médecin ba ca bureau ba mu nekk. bi mu demee tam médecin bi calmer ko dalal xelam waaye tam waxtaan ak moom waaye nag lu yéeme dafa xew ci jëmm jooju di faatu ndax médecin bi dafa waxtaan ak moor ne ko man ngeen dalal seen xel ndax ci kanam tuuti di ngeen mën a ànd ñibbi ndax feebar bi daaneelu ko 100% xanaa kii daanu jël ay garabam. noonu tam moor tontu ko ne ko ah kay dina naan ay garab des fois waaye tam ban feebar moo nekk ci yaramam ba mu war di jël ay garabam man kii xamewuma ko benn feebar. médecin bi daane ko pourtant moom moo ngi koy traité de biñ ko xoolee gis nañ ne moo ngi koy faj moo tax sax mbir mi daaneelu ko 100%. mu ne moo ngi faj feebar bu nekk ci moom te man yëguma ko mu ne xëy na dala koy nëbbu ndax dafa xaw a doy waar. noonu moor daal di sàkku ci médecin bi ndimbal ne ko feebar ban moo ko dal est-ce que mën nga ma ko wax. médecin bi daan ne ko man damaa xamul lu tax mu nekk sa soxna te ba tey
waxul la feebar boobu nekk ci yaramam xawma lu muy bañ ci yow te damay bañ tamit lu muy bañ ci yow nga yëg feebar bi mu am. mu ne ko déedéet man moom amuma benn problème, man moom awma benn feebar bu nekk sama yaram boo xamante ne mbir mën na maa def lenn, wax ma rek ma xam boo ko defee ma mën ko cee jàppale, ndax moom dafa am yërmande nii la mel ci man. noonu médecin bi ne ko kon baax na, ne ko sa soxna si di faatu dafa amee cardiaque rek. Mor tiit yanu ay loxoom ne ko cardiaque, mu ne ko waaw, ne ko fu mu toll nii santal yàlla ba mbir mi garaawul yenn garaaw yi, donte am na fu mu àgg mais am na lu mu doon ko rombee tuuti rek leneen mën na xew. Mor tiit ba ñaq tooy xëpp nag moom Mor ne ko sëñ bi looy wax nii. mu ne ko loolu de moo am, loo ko ci mën ni taxawoo nag te nga mën ko jàppale nga jàppale ko. warul di am naqar lu bari, naqar baaxul ci moom, mën na ko yóbbu fenn bi te bu boobaa mën na nekk lu dansé ci ak dundam. bànneex tamit suñ ko mënee limité moo gën, maanaam muy bëgg, ndax feebar boobu nekk na feebar boo xamante ne waroo di bëgg lu ëpp, waaye tamit waroo di kontaan trop ndax yépp feebar bi mën na cee feeñ accéléré la te bu boobaa mën na laa indil ay jafe-jafe. soo nekkee da am loo koy wax lu koy bégloo, xoolal noo def ba wax ko mu yëgee ko yëgin boo xamante ne mën na bañ a doon mbetteel ci moom, ndax lu koy bett daal moom arrangé wu. surtout muy tiit wala muy am naqar ci xolam, loo ko mën na daw baax na, ndax naqar moo gën a dansé ci ak dundam. naqar moom la feebar bi gën a bañ, su ko yëgee mën na ñàkk bakkanam ci sens yi. yéen sax li ngeen gaaw indi ko moo ko may sens ba feebar bi àggul fenn fi, mais alhamdulilah xam naa mën nga dem waxtaan ak moom comme que sa soxna la te tamit fu mu toll nii soxla na la, da ngay dem waxtaan ak moom. man dinaa bind ordonnance yi naa la ko indil foofu jox la ko, bu boobaa nga mën koo jënd te taxaw ci bu baax nag mu koy jël comme ni mu waree ak niñ leen ko waxee. ndeysaan noonu tam Mor jaaxle, tiit gu rëy dab ko. li médecin bi waxaat yépp mënta dugg ci bopp bi, ndax bi mu yëgee ne feebar bu rëy boobu moo dal ci soxnaam te mësu koo naaneem ndox, mësu koo yëg, li jóge ci moom dootul dellu si. noonu la médecin bi waxee ak moom. médecin bi wax na ko 3 yoon mën ngaa dem taxawu sa soxna soos di faatu, mais Mor dafa nekk faneen di xalaat leneen daal, mel ne ku fi nekkut. ba noonu médecin bi moo ko laal, Mor ne bëri tëb daal di jug, daal di koy sant nag, daal di waaxu daw dem fekk ji faatu ca fañ ko ca Sambour bañ ko dugal. jamono yooyu itam ñu nekk ca hôpital ba, moom Mor ak Góora Njaay ak ki nga xamante ne mooy Bintu di taxawu faatu. jamono boobu Ram moom mu ngi këram di saxaar di tàng di aalu ngir Mor mi mu envoyé vidéo bi mu vi ko xool ko ba pare te tontuwu ko. loolu daal nekk lu ko metti loolu ci biir xolam moom Rama. noonu dina na pirigam sànni naan Mor day dof lu kii su ma xamoon billaay lépp lu ma bëgg ci moom dina ma ko defal. daal di reetaanu bandi wane ak mer loolu ci biir néegam boobu. noonu mu daal di jaar fu ñaaw wax ne day partager vidéo bi pour Mor yàqu la benn yoon. comme que moom mu ngi woo Mor mu koy ñàkkal fayda te mu gis lu mu ko envoyé ba pare vi ko lijjantiwu ko. léegi comme que Mor daf koy wan ne loolu safu ko, léegi day partager vidéo bi ñoom ñëpp ñu bokk ci yam. moom na ñàkk Mor baax na, waaye Mor na ñàkk ab carrière am ba faw kenn du ko nawlooti. bi mu jëlee téléphone am ba tijji ko daan ne déedéet duma ko jaarale ci sama compte ñuy xam ne man mii maa def lii te ñëpp xam nañ ma sama digganteeg Mor, te bu boobaa tamit mën na yàq sama carrière. saa bu yàqee carrière am man mii sama carrière mën na ci yàquwaale, ndax man maa ko weer te ñëpp dañ naan warkat la. kon xaaral ma woo diw, tudd benn tur nit koo xamante ne ku alku la, ku yàqu, koo xamante ne xaawi sutura nit ñi rekk la fi nekkee. mu ne xaaral ma woo diw boobu sama xarit bi mu jàllaleel ma vidéo bi. noonu la jëlee numéro kooku daal di koy woo. comme que kooku nekkul ci réew mi nag, mu dugg ci kontaagam jaaree ko ci WhatsApp bi wax ak moom. bi mu ko wooyee ñoom ñaar ñu waxtaan, mel ne xamante bu yàgg, mel ne ñoom ñaar seen xamante nekkul lu bees, mel ne lii daal mu ko bëgg a yónnee nekkul loo xamante ne lu bees la ci digganteem moom ak jëmm jooju. mu ne ko fan yi maa ngi lay gis ngay
mu ne ko fan yi maa ngi lay gis ngay dugal jigéen ñi rek te dugaloo góor ñi ngay dugal jigéen ñi rek di leen taf tey nag ku góor laa la indil te artiste bu mag la nag dama bëgg nga defal ko live weer ko comme ni ngay weeree nit ñi comme que yow moom sénégalais yi yëpp xam nañ la ci loolu fa nga toog ngay toog nekkoo fi di def lu la neex kooku nekkoon ku bon koo xamante ne li muy def moom seetu ci yàlla seetu ci dara di xaawi suturay nit nekk na loo xamante ne mel na ne moo koy dundal mel na ne mooy fekteem ci àdduna mel na ne tam bi koy yàlla di wàccee loolu moo tax jëmm jooju tam ne ko loolu de sawar naa ci gaawal nga yónnee ma vidéo bi nga naan may artiste xam ne temps yi vidéo yi may dugal amul vie amul ay sem yu bari ndax ñooñu kenn xamu leen ab artiste ban kan la mu ne ko du ma la wax tur bi nag mais su ma la yónnee vidéo bi di nga ko xam kooku ku siiw la te mën nga cee lekk xaalis bu bari nag moom rek mën nga ko cee santaas xaalis bu bari bala nga koo weer ndax xam naa ne soo ko waxee jot nga ci vidéo yi ba yónnee ko dina def lu mu mën pour nga bañ ko publier yónnee naa ko nag mais dafa mel ne déranger wu ko yow maa ngi lay yónnee vidéo bi léegi toogal rek nga xaar ma noonu tamit jëmm jooju sawar lool yàkkamti vidéo bi ñëw ba mën a lekk xaalisam ci vidéo boobu man cee jaaree defati yëf yu bonam yooyu xaaweeti suturé nit ñi comme ni ko ñëpp xamee mu nekk ko alko nag noonu tam Rama bi mu coupé ak jëmm jooju dugg ci contact gi bind AD numéro bi affiché tur bi àggale noonu la duggee ci contact gi jëmm jooju bi mu demee dugg ci photo yi sélectionné vidéo bi daal di koy yónnee jëmm jooju bi mu ko koy yónnee nag ba vidéo bi di recharger pour dem noonu la benn appel wàcc ci téléphone am bi mu xoolee appel bi tam mu nekk Mor noonu mu daal di arrêté vidéo bi pour envoyer bi taxaw xaar ba mu pare su Mor waxee ak moom ful la ak ci li mu bëgg mu arrêté vidéo bi bañ koy yónnee ndax xam na ne kooku moom suñ ko koy yónnee xaaratu ci dara moom suñ ko koy yónnee moom xam nañ ne amul xarit amul mbokk suñ ko koy yónnee soo ne ko woon sax bàyyi ko bul ko def da koy def noonu bi mu arrêté vidéo bi esegal ko noonu la okkee téléphone am wuyu ki nga xamante ne mooy Mor waaye nag dégg na luy tàkk te du fay ndax Mor daf ko woo ci aalu ak ay yuuxu ak ay menaces yu doy waar nag ndax Mor jamono jooju Rama nekk ci mbiram yooyu di aalu ak di woote pour yónnee vidéo bi njëkkate Mor bi mu toogee ak Fatou tuuti Bintu daf ko jox téléphone am ndax Bintu bi mu ñëwee fekk soog bi ak coow li ca néeg ba mu fekk téléphone bi ci suuf moom donte xamut ne li xew yëpp ci téléphone bi la moom dafa jëloon téléphone am dugal ko ci poosam bi ñu demee ba ci hôpital ba ma nga xamante ne Fatou jooyi calmé na yeewu na Bintu noonu la génnee téléphone bi ci biir hôpital bi jox ko ki nga xamante ne mooy Mor tam bi mu taalee téléphone tijji jëm ci vidéo bi directement Mor bi nga ko gisee dafa tiit daal di wiccax loxoom bi Fatou téye noonu Mor daal di fayaat téléphone bi Fatou tam xam na lu xew donte Gora Ndiaye sibul noonu Mor romb leen waaxu génn chambre ba wàcc ci suuf Mor bi mu demee dafa dugg ci otom noonu tamit Fatou commencé waat na di jooy ndax xolam fees na xam na ne Mor jotut woon ci vidéo bi noonu mu ngi jooy yi metti moom moomu di Fatou Bintu moo ngi koy calmé waaye jaaxle ndax gis nañ ni Mor réagir moom ak Gora Ndiaye donte nag xamuñu lu xew noonu tam Bintu jaaxle na waaye mënta wax ci kaw ndax Fatou état bi mu nekk doy na waar mu ngi wax ci xelam naan waa Mor moom li muy tëb nii di daal boobu Mor wàcc na dem na ci otoom Mor bi mu demee ba àgg ci oto bi dafa dugg ci biir oto bi tëj ko aj verre yëpp tëj oto bi nag ba mu dëgër xam ne ku mu tëjulul doo dugg mu tijjiwaat téléphone am daal di seetaan vidéo bi mu seetaanee vidéo bi dafa yuuxu ci biir oto bi sànni téléphone bi fëgg baar bi aalu mer loolu nag xam ne jamono yooyu moom ñaari bëtam ak ñaari bëtu Rama suñ ñeente woon day rendi ki nga xamante ne mooy Rama ndax boobu xol baa ngi fees ak mer mu mer loolu nag moom Mor noonu mu jël téléphone am woo ki nga xamante ne mooy Rama bi mu ko woowee rek dafa jaar fu ñaaw génnee jikko joo xamante ne kenn mësu koo xam ci jëmm jooju di Mor ñëpp ak yar ak teey lañ ko xamee mais bis boobu mel na ne am na lu loon nelaw ci yaramam lu jëmm jooju di Rama yee bi mu woowee Rama baat bi ko Mor njëkk a wax daf ko tiital noonu tamit Mor tëkku ko ne ko vidéo bi nga koy envoyé Fatou moo ko liir na nga xam ne nag Fatou fu mu deewee yow sa ay mbokk dañ lay ñàkk ndax dama lay rey man ak yow ci dëkk bi sunu bët fu mu ñeentee dama lay rendi yow Rama yaay ku bon yaay ku ñàkku ngor yaay ku amul ngor yow lii nga may fayee ak li ma la lebal lépp ma jël la def la rakk jàppee la xarit def la sama dëkkuwaay jàppee la mbokk boole la ci sama bopp tey amoo lenn loo may fayee lu lii te pourtant de
fii laa fi ñàkk ngeen nekk ci condition yu baax di dund gu normal man sama yaay sama papa dëkk ci ay seng may lijjanti di xare ba am lii ma am yépp tey nga ñëw yow mbokk mi ne yaa may yàqal ndeysaan te ma jël la taf la ci sama bopp. Mor dafa wax suur boobu bay jooy ndax rëccu ak Rama moomu mu boole ci dundam loolu daal mu ngi koy rëccu bu baax a baax daan na ko lii lañ naan paaka bi lay rendi sa waaye koy daas ma jël la def la xarit def la rakk boole la sama mbokk li nga ma def barki Dembo Njaay doyul ma bëgg a limité sama diggante ak yow njëkkate boobu def nga lu gën a pire loolu toog di ma xool billaay bu faatu deewee di nga xam ne Mor am na yeneen jikko yu nekk ci moom bu bokkul ak jikko jim la wan noonu mu daal di coupé téléphone bi nag bi mu waxee fulam ba pare faatu moom li Mor di wax yépp tontuwu ko def na tekk di ko diglu ak di reetaan bég loolu xol bi sedd loolu nag mel na daal lii Mor nekkee dafa nekk loo xamante ne da cee am ndam lu rëy daf koo neex loolu ndeysaan ca yàlla ndi daal moo lëndëm lii de bu ko Mor naanee woon ndox digganteem ak Rama moomu du masa antu wala su antoo tamit dina xam fu muy yem ak moom ba fii ñu àgg tey duñ fa masa àgg lii daal moo tax jikko yu bari changé man nga gis nit mu am ay jikko yu baax a baax nga dem ba mu yàgg nga gis ay jikkoom changé muy dugal ak mbon nànk-nànk ci ak dundam fekk ne billaay moroomu nditam dong moo yàq xolam ba dugal ko ci yenn yi mais moom nit ku baax la te bënul ndeysaan ndax kii nga xamante ne mooy Mor faatu mu ngi koy xiirtal ci loo xamante ne xam ngeen ne bakkan ni mu diisee te bis boobu mu ngi koy tëkku te nii mu koy tëkkoo noonu la nekkee ci xolam saa bu jàkkaarloo woon ak jëmm jooj di Rama mën na koo rey ci loo xamante ne ak topp meram la te du nekk tayef bu paree nag mu jural ko problème yu rëy mën a nekk loo xamante ne tamit mën na koo jural leneen ci ak dundam bam jaaree fa nekk nit ku bon cey yàlla Olof Njaay daal lu mu léeb lu nekk dëgg la lii moo tax ñu naan ndit mooy garabam waaye tam ndit mooy posenam ndax Rama ci xaaju dundam jariñ na ci Mor waaye ci dernier bi li ma ko jariñoon yépp fas yéene na koo yàq ci benn mbir mu ndaw a ndaw boo xamante ne su génnee dundug Mor mën na cee yàqu ba faw kenn dootu ko nawlawti cey àdduna moo doy waar de boo amul kay kenn du la xool kenn du la lijjanti kenn du la fexeel kenn du la jéemal dara waaye tam kenn du la jàppale nga gëm sa bopp jàppale sa bopp di liggéey di dang-dangi ba yàlla suturaal la may la as tuut ci teraanga képp ku la xoolul woon tourné ay bëtam teg la ko ñépp daw wut si la ñii ñëw di la cogg si ñii ñëw wéeru si la ngir lekkale la sa xaalis waaye tam ñi lay dugg si ñu bari gasal la ay kàmbu daas seeni paaka ba mu ñëw pour tàbbal la ci rek man laa rendi ndeysaan nekk nag lu tardeel doomu aadama yi loolu nag bokk na ci li leen tardeel loolu ëpp na ci réew yi yoo xamante ne jukko yooyu amee nañu ko loolu nag moo dal Mor ci digganteem ak mbokkam yi nga xamante ne ñooxu nañ ko dugg ko ginnaaw ba mu amee succès yàlla commencé di ko dénk teraanga pexe yi nga xamante ne moom la Kiné nas Kiné mi yaay Rama li tax ayiwul Rama benn yoon muy ànd ak Mor donte Rama nag moom bi muy dugg ci Mor ca début ba mbokk la doon dox waaye yii xew ak bon gi yépp yaayam bokk na ci li ko ci accéléré ak baayam jooju digaloon ko mbir mi nga xamante ne si la Rama sukkandiku pour man cee am ki nga xamante ne mooy Mor noonu daal la mbir mi demee woon Mor woo ko menacé ko tëkku ko waaye Mor génnut otom benn yoon mënta yéegaat ca kaw fekk ji ki nga xamante ne mooy faatu ndax rus na di jàkkaarloo ak jëmm jooju di faatu noonu tam Rama mu ngi ci otoom bég kontaan loolu ci baneen anam bi mu gisee Mor mu xam ne kon Mor mii am na yeneen jikko yoo xamante ne bu ko yeewee rek moom moomu di Rama jikko yooyu dina yeew te moom jikko yooyu la soxla ci Mor ndax jikko yooyu la gën a bëgg ci góor ndax góor ni muy tànnee jigéen ci ay jikko jigéen noonu lay tànnee góor ci ay jikko te kii nga xam ne mooy Rama jikko ju bon jooju noonu Mor wan ko bis boobu nekk na loo xam bégal na xolam il y a que mu mer ci wala mu tiit ci waaye dafa nekk loo xamante ne mooy lu ko neex ci gàttal nekk jigéen gu bon moom moomu di Rama noonu Mor bi mu toogee ci otoom ba mu yàgg ñu jékki-jékki fëgg verre bi mu siggee xool mu nekk Bintu
mu ne ko yow sa kanam gi nu mel nag looy mel ne ku doon jooy nii lan moo xew. noonu Bintu ne ko tijjil bunt bi tijjil porte bi. Mor daal di yor loxoom tijjil ko porte bi mu tijjee Bintu dugg di ko nax ndeysaan tëral ko ci kawam di ko laaj Mor doo wax ak man lan moo xew lan moo tax ngay jooy nii ak ni nga wàccee ci kaw loolu jaaxal na ma loolu ni nga jékki-jékki tëb mën ne ku tiit boobu ba léegi gisaatuñ la lan moo xew. noonu Mor mu ngi jooy nangu koo leeral benn yoon. noonu Bintu daane ko Mor man sa rakk laa lépp lu mu mënti doon mën nañ koo partager man ak yow nga waxtaan ci ak man lépp lu xew yow sa jabar mu ngi nekk ci état bu doy waar nekk état bu metti ak feebar bi ñu wax ne moo ko dal ba pare nga nekk di def nii yow soo defee nii moom nan lay def looy jooy lan moo xew. waaye ki nga xamante ne mooy Mor ndeysaan day jooy rek ndax problème yi fees na ci bopp bi te mbir mi xajatul ci boppam mu ngi xalaat ci xelam partager ko ak Bintu waaye tam am na kersa di wax yu mel noonu rakkam jooju di Bintu. noonu Bintu daan ne ko Mor yaa ngi may bëgg a jaaxal xaaral ma yéeg woo sama papa mu ñëw wax ak yow ndax lii kat xawma ko yéen ñaan ñëpp ku nekk di jooy kii ngi ci kaw di jooy yow nga nekk fii ci suuf tamit di jooy lan la da ngeen ñoo bëgg a dofloo wala. ndeysaan Mor di jooy rek Bintu na ko Mor waxal ak man côté bu nekk Bintu waxee na fa ak Mor pour sustu xam lu xew ndax moom xam na ne Mor ni mu jugee ca kaw wàcc ak jooy yi ak moom ni mu wàccee tiit Fatou tamit naka mu gis Mor jug moom mu commencé waat di jooy moom Bintu xam na ne am na lu xew donte waxu ko nag waaye xam na ko ci xelam. ndeysaan mu nekk rakk ju bëgg magam jooju moom di Bintu bi mu forcé ba sonn nag côté bu nekk mu waxtaane fa ak Mor tam Mor na nga koo wax lu xew di jooy rek mu ne ko kon baax na bu dee sa xel joxu la nga waxtaan ak man wala tamit nekkuma koo xamante ne man ak yow war nañoo partager kon baax na daal di koy gisee nen nag ndeysaan xaw cee énervé ci mbir moomu ndax jàpp na ne comme que Mor magam la lépp lu mënti xew lu mënti doon ñoom ñaar war nañ ko mën a waxtaane noonu la ne ko dangay bàyyi sa jooy kon ñu dem jëli Fatou ndax moo ngi ca kaw te médecin yi libéré nañ ko fu mu toll nii pare nañ yow lañ xaar ba sonn pour nga ñëw jàppale ñu wàccee ko gisuma la ba sama papa wax ma woosi la ñëw fekk la ci état bu doy waar bi. noonu Mor fomp ay ronkoñam jël musuwaaram fomp kanam gi defaraat kanam gi daal di wàcc oto bi waxut ak ki nga xamante ne mooy Bintu ba tey Bintu lu coow li bari moom rek mooy wax. noonu tamit Bintu jaaxle na jommi na bëgg naa xam lu xew kumpa tëju na ci bopp bi ndeysaan ndax xam na ne moom mbir mi am na lu ci laxasu Mor lu tax mu nekk ci état bi Fatou tam nekk ci état bi mbir mi bizarre na loolu ci ay bëtam. noonu la àndeek Mor bi mu yéegee ba dugg ci chambre bi Fatou nekk dafa sëgg mënta siggi xool ki nga xamante ne mooy Fatou ndax rus bi mu ñëwee jàppoo ko moom ak benn médecin noonu lañ génnee Fatou yóbbu ko ci oto bi Mor tam di jooy rek ndeysaan Fatou nekk ci ginnaaw ak Bintu moom Mor ak Gora Ndiaye yëg ci kanam. noonu la Mor taalee otoom pour yóbbu Fatou ak mbokkam yooyu ñu dem dellu ji ca seen kër. bi nga xamante ne dem nañ ba àgg ca kër ga biñ jubee buntu kër gi gis nañ ci buntu kër gi benn oto bu noir taxaw fa noonu tam Mor bi mu gisee oto bi dafa tiit ba ni muy dawal sax xaw na jaxasoo ndax bi mu xoolee oto bi xam na ne oto bii muy gis bàyyi ñu ko fi woon te bi mu ñëwee ba jege ko xàmmee na oto bi xam na ne oto bi Rama moo ko moom. noonu Mor tiit nag jaxasoo ni muy dawalee sax soo ko xoolee xam ne sensé na. Mor bi mu agsee ba ci buntu kër gi ba freiné otoom dafa tijji portam rek jubali ca kër ga noonu la këddee buntu kër gi taxawul sax di xaar ñu wàccee Fatou wala muy ànd ak Fatou di dugg ci biir kër gi bi mu gisee oto Rama la xam ne Rama mu ngi ci biir kër gi. Mor bi mu ñëwee ba tolloog porte salle bi gis Rama ci biir mu yor benn doomam di jaabante Rama tam xool gis na ne Mor egsi na ñoom ñaar seen bëri ñeente Mor dafa romb buntu salle bi waaxu jubali ca waañ wa. jamono yooyu itam Fatou telli na fexe ba wàcc donte amul kàttan te doxam des na waaye bi mu gisee oto Rama gis ni Mor wàccee ak mer gi Mor nekkee diggante bi muy ànd ak moom yëpp xam na ne kon mbir a ngi bëgg a xew te xam na ne tam Mor gis na vidéo bi te am na lu ko metti ba tax na bi mu gisee oto Rama ak ni Mor wàccee bàyyi ko ci oto ba tiit na ba noonu la wàccee daw moom Fatou. Bintu sax doon na ko jéem a jàpp pour téye ko mu dox nànk bañ a gaañu waaye dafa bif loxoom daw dugg ca kër ga. bi mu duggee moom Fatou dafa yem sustu
Mor yoroon paaka bu mag daw ay xel yu bari dugg ci biir saal ba saal boobu nga xamante ne fa la Rama nekk yor doomam ji di ko nax ndax boobu doomam jaa ngi jooy ay jooy metti muy doomam ju góor ji Amitam moo ngi woon ca saal ba yor ko jigéen ki turandoom noonu la Faatu yuuxoo ay yuuxu yu foor daal di wax ne wuy sama ndey dina ko rey wuy yaay Mor dina rey nit yuuxu ko yuuxu yu foor nag tasanteeg Bintu ak Góora Njaay doog di dugg si ca kër ga Mor noonu la dawee xàcc paaka bi pour jam ki nga xamante ne mooy Rama xale bi mu fa woon di ko nax bi mu gisee Mor yor paaka bi daw wut si ko dafa yuuxu rek bàyyi xale bi mu daanu noonu la Ami yuuxoo yanu ay loxoom ki nga xamante ne mooy Faatu tam daw ay xel yu metti jubali ca saal ba boole kooku yuuxu tey wax wi sama ndey dina ko rey cey yàlla mu nekkoon xew-xew yu doy waar yuuxu yi tam bari lool ca biir kër ga fii la ñuy yem ak yéen épisode 11 bi di leen jox dig daje épisode 12 bi du yàgg dara ci ay bis yi di ñëw insha allahu rabbi jërë ngeen jëf